xam naa dama ci ñëw rek dama ci xam yëpp moom bu ma ko ci waxee émission bi dina jeex waaye dama ciy tënk rek sëñ Fallou. sas daje bi dañuy respecté ñaar ba ñett. ñu wuy ji ñu ne wuy jiwuñu ak ñu ne ku wuy ji baax na ku wuy jiwul baax na ku ne respecté na lan mooy sa position. man Makhtar Sarr maa ngi bokkoon ci ñi ne dew ma bokkuma wuy jiw ma samay raison nag wax naa ko ci jataay yu bari. premièrement dama ne sax waxin la rek ne wuy ji ma ndax woowuñu ma far sax ba may wuy ji loolu mooy première bi te daara ci Sénégal nag juuxuma ci sama daaray maam lu mu néew néew ñaar téeméeri at ci Sénégal mat na ko maam ma Lamine Sarr ci biir daaraam lañ ko reyee deret ja dal ci aliwaam kookoy sama maam deretam mooy daw ci sama yaram kon bu ñuy wax daara ci Sénégal man bu ma ciy wax wala ma cay dox kenn du ma ci génnee ndax juuxuma ci su ma ne man nag ku néew laa ci ku tuuti laa ci mais ñu baree bari woote bi avant muy ñëw dégg ngeen polémique yu bari yu ci am ba ñu baree bari ci sëñ daara yi dañoo boycotté bokkuñu. mën naa tudd rek benn daara Sénégal ndax mën nañoo comprendre ñuy wooteel daara Sénégal daara ju mel ne daara yi Serigne Hadi Touré demu ca yeblewu ca bokkul. kan mooy Serigne Hadi moo jàngal Cheikhul Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh kuy Alaaji Abdou Alaaji Malick ay baayam. kan moo toog ci daara ja tey Serigne Abdoul Aziz Touré kan mooy Serigne Abdoul Aziz Touré ku informé wu national et international ku yëg li xew kuy topp actualité kooku benn exemple la ne teewul ca daje ba démb bokk ca ndax ci ñi boycotté daaraam la bokk su ma ne daaraam damay tudd bi ñu gën a xam nga xam ne ni kenn du ko laaj ca Sénégal kuréel bi may coordonné muy aar daara am na kilifa gu mag jarul may tudd turam ma nga fa Saalum daaraam nee na ma lu mu néew fanweeri daara ak nangam juddoo nañ ci daaraam ci ñu mu jàngal ñu samp daara ci ñi boycotté la bokk ci ngay ñëw nag nga dellusiwaat ñun ci suñ biir xamante nañu kilifa yu tedd yu baax yu ñu respecté jox leen cër yaa laa gis ñu teew ca jataay ba moo tax avec mes respects la ma waxoon avant daje bi laay waxaat tey mooy kuy dem libre na pour dem ñu respecté ñi nga xam ne ñoom ñooy dem mais ñun ci suñu biir en tant que acteurs yi te man dama bokk ci acteuru daara yi xamante nañu de daje démb ba fédération bi nga xam ne sax nee na moo nekk ca bopp ba ñoom xam nañ ne ci seen biir ñu ci bari di ay kilifa demuñu fa ñoom ci seen biir fédération ba rawatina nag ñun ñi nga xam ne xamante nañu ñun acteuru daara yi ci suñu biir bu dee fukki acteur la juróom-ñaar yëpp kenn teewu fa pour sénégalais yi comprendre ne promesse ak i dige ak i décision yuñ mën di jël am na ñu mu concerné ak ñu mu concerné wu mooy dellusiwaat ci li ngeen waxoon ne acteurs yi ba léegi moom problème am na ndax woote bi niñ ko wootee fiñ ko jaaree ña ñu sélectionné fa la problème bi tàmbalee léegi nag ñu dellusiwaat nag démb li xew ci daje ba ak dige yi boo dégloo discours yi décision bu forot bu dee téeméer la 0,% décision lañ jël li ci des yëpp ay promesse la ay dige la defe naa Ablaye Wade moo daan wax ni ay dige moom muy promesse wu politicien concerné wu lu dul ki ko gëm loolu de ki jàngal président mi politique moo nu ko waxoon ñu koy dégg promesse ndax 2021 président fay mu toog la toogoon dajale fa ay nit di waxtaan ak ñoom ci emploi des jeunes ak yu ni mel ca biir loolu digge woon na ne danañ recenser daara yi jéem leen a yóbbul ceeb ndax gis nañ ne sénégalais yi dañoo bëgg ceeb vidéo baa ngi nii sama téléphone mën naa ko teg recensement boobu fuñ ci toll ceeb yooyu fuñ ca toll promesse la woon 2021 yéen daara yi nga xam ne yéen a nekk Sénégal ndax ba tey recensé nañ leen ngeen jot ceeb am déet man nekkuma ko kenn di informer ci daara li ci xew dama cee nekk di dem partout di jaxasoog sëriñu daara yi luñ ci diggeeg luñ ci def ak fuñ ci toll bu ma xamul léppit xam naa ci lu baree bari de 2021 16 milliards la ñu génnee pour tas daara yi 2022 ñu dig ñu 6 milliards ma waxaat ko ministre Ndeye Saly Diop Dieng bi muy nekk ministre de la femme et de l'enfant ba protection des enfants bi ñuy def programme mu 0 enfant dans la rue deuxième phase bi 16 milliards la ñu génnee teg ci taabal ji
lan moo doon liggéey ba ndax tabax ay daara ndax yóbbu leen dund ndax jàppale leen déedéet jël xale yi yalwaan ci mbedd mi yóbbu leen ci centre di fay centre ya pare jël oto dugal leen ca delloo leen seen mbokk ñu dugal ci fukki milliards ak nàngam benn année ci benn programme ministère ci retiré ay xale ci mbedd nga mën cee dugal fukki milliards ak nàngam tey 2022 nga toog ne danañu génnee 6 milliards danañu génne te 6 milliards yi ay détails yi mën naa cee dugg yu bari yu ma xam nekkul lu bees mais tàngalaat la ndax déjà am na daara moderne ci biir ministère yu ñu installé ba pare daara moderne yooyu li koy dundal génnul 6 milliards yooyu wala 6 milliards yooyu ñu annoncé maanaam tàngalaat la pour wax leen ne rek am na lu ma doon def ci suñu daara moderne yi maanaam daara yi nga xam ne ñi ngi jàngale tubaab ndimbal li ba tey mi ngi delluwaat ci daara yi jàngale tubaab ndimbal li kon du jëmmi alquranul karim la mais jëmmi daara ju nangoo jàngale tubaab la firnde bi mooy démb dégg ngeen président de la république ne tey dafa am lu ko jaaxal lool ak lu ko bett bi mu déggee ne daaray Kokki ki waxal daaray Kokki muy Serigne Fallou Lo nee na lu man 4 junniy ndongo ak lu topp ña nga fa en tant que président de la république toog jiite Sénégal fukki at ak benn effectifu daara ji gën a mag ci Sénégal xamoo ni mu toll ba démb nga ko soog di dégg ci say nopp mu jaaxal la te daara jooju noonu le yow ba léegi yóbbuwoo fa dërëm pour jàppale leen loolu moo tax daara ji ump na la est-ce que ñu ngi jëfandikoo suñu xel afala taaqiluun yow mën nga comprendre ne nekk naa fi fukki at ak benn am daara ju ñu tuddee daaray Kokki ñan ñooy jàppale daara ja ñu fa génnee sëriñ boobu sëñ As Ndaw ak yeneeni ndongo daara yu bàyyeekoo ca daara ja ñooy dundal 4 junniy ndongo 4000 ndongo yu teg président de la république am renseignements généraux am ay ministère am ñu koy defal wàllu aide ak lépp amul information daara jooju fukki at ak benn ba démb la soog di jot loolu jaaxal ko lool ñu mën a am daara ju toll nii ci Sénégal di leen dundalal seen bopp te ñoom état defuñu ci wala ñeneen ñi sax ña leen war a jàppale dëgg bokk ci ñoom jàppale wuñu leen aywa léegi loolu moo lay wan 6 milliards yooyee ñu annoncé te 6 milliards yi nee naa am nay détails yu ci ne ci daara yi nga xam ne ñi ngi ci biir ministère ñu koy doxal seen daara pomod yaag yeneen ak yeneen daaray Kokki bokk ca daaray Fass Touré bii ma tudd léegi bokk ca daaray Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ca Tiwaawan daara ja nekk Touba daara ya nekk Fuuta daara ya nekk feneen tey daara yuy jàngale alquran fiq jàngale téere mag ñi maanaam daara yi nga xam ne ñoo formé El Hadji Malick formé Serigne Touba formé Cheikh El Hadji Abdoulaye Niass yu ni mel daara yooyu képp mënuñoo jot ci ndimbal li ndax ñooñu considéré wuñu leen kañ lañ lay considéré pour nga jot ci ndimbal mooy faaw nga ñëw ñu jox lay këyit nga signé nangoo jàngale tubaab ci lay daanele danaa ci dikkaat lu baree bari mooy démb dégg nañ fa lu bari baatu modernisation des daara projet de loi bi am na ñu jël parole sàkku ci président nañ ko voté maa ngi saluer réaction président de la république ci loolu ndax dane na ngeen waxtaan ba juboo ndax am na loo xam ne du bëgg lu baax def ko mu koy jural coow maanaam ñii sàkku tey démb pour ñu voter projet de loi bi ñoom ñoo ñëwoon defar projet bi indil ko président ne ko sëñ daara yëpp ànd nañ ci yu Sénégal comme ni ñuy annoncé ni sëñ daara yëpp teew nañu démb noonu lañ ko waxee woon ne ko sëñ daara yëpp ànd nañ ci ñu dem ba toll ci war ko yóbbu assemblée nationale sëñ daara yi dóor ci taabal ji état en tant que ku informé wu yëg li xew ne attention nañu taxaw ndax ñiy yëglu ñëpp fan la ñu nekkoon bi ñuy tëgg projet de loi bi ña yëglu woon démb bu dee téeméer la juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent mooy ñi demul te ñooñ ñooy toog di xaar te man ak kuréel bi ma jiiteeg ñu bari ñu mel ne man dañoo dóoraat ci taabal ji ne ku fi yëkkatiwaat proposition de loi wala projet de loi bii ñu tëggoon ne dañ ko yóbbu assemblée nationale danañu taxawaat wër Sénégal gépp laa wax mobilisation bu fekkee jam ñaaju la mën nañoo mobiliser lu fees stade ne proposition de loi bi taal nañ ko wala projet bi lakk nañ ko xotti nañ ko gas nañ ba mu xóot suul ko te li tax ma wax ko mooy ma jox la détail projet de loi boo xam ne ni duñ ci jàngale téere yi Alaaji Malick duñ ci jàngale téere yi Sëriñu Tuubaa duñ ci firi alquranul karim soo ko mokkalee xëy na sens la
téere fiq yi nekkoon ci réew mi Sénégal ñun fi la ñu dëkk nañu respecté wante bari nañu tëgg proposition de loi bi ay école franco arabe la ñu yor école franco arabe yi mënu leen a jiite école daara yi cosaan yi respecté leen sénégalais yi respecté leen tamit këru diine yi nga xam ne tey seeni maam diine ji fu mu yegg ñoom ñoo ko fa yóbbu munul nekk bërki démboo njaay la fi ay école arabe juddu franco arabe yàggu fi léegi ngeen ñëw yéen ne programme mu franco arabe système mu Turquie système mu Dubaï système mu Arabie Saoudite te nañuy jàngale alxuraan ak di ko yoree seeni daara loolu la ñuy indi Sénégal imposé leen ko yéen seen daara yu njëkk yépp jël leen ko ngeen teg ko fële ngeen ñëw tënk ko ci daara yi ñoo bañ bay ut ku nu bañ ne su ngeen bëggee proposition de loi boo xam ne ñëpp a ciy ànd da ngeen di xotti bale sànni ko ngeen indiwaat ñu teg ko ci taabal ji waa daara ji ñooy tëggal seen bopp ni ñu bëgg a jàngalee Sénégalais boo dégg ñu ne modernisation des daara mais dafa rafet lool terme bi mais kàddu gi ci kaw a rafet mais ci suuf dara baaxu ci mooy li nga wax léegi sëñ Fallou ñëpp bëgg taalibe yi jógee ci mbedd mi di soli dàll dootuñu yalwaanati dëkk ci kër yu baax nekk ci condition yu baax bu fekkoon ne loolu mooy projet modernisation des daara ñëpp dañ ñaan gongo waaye dañuy ñëw ci liy baasu daara mooy njàng mi ñu déjjati ko sànni ca àll ba indi programme bu beesu njàng yéen ñëpp ngeen tënku ci lii moo tax ñu ne ñoo lànk bay ut ko nu lànkali te képp ku dugalaat ci bopp président ne ko loi bi na jàll assemblée di ngeen gis sëñ daara yi buñ ne dañuy voté loi bi ay junniy sëriñ daara di ngeen leen gis buntu assemblée nationale te man Makhtar Sarr maa ko wax te xam naa li ma wax kon loolu démb dégg naa ñu jibal ko fa alhamdulilah ma saliwaat réaction président bi nga xamee ne en tant que ku informé wu ba gën a informé wu ñuy wax loola ndax ñu ci bari ñuy wax loolu dama ne ay daara franco arabe la ñu yor ñu bari ñu naan nañ voté loi bi kooku yow sa daara franco arabe dafa mën a jiite daara Tiwaawoon jële ca sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz di jàngale dafa mën a jiite daara Sëriñ Muntaxa ak daara yeneen ak yeneen yu nekk Sénégal yow sa daara franco arabe mën na koo yilif te boo seetee ñi tëgg programme bi yépp mooy ñi nga xam ne daanaka franco arabe la ñuy jàngale mais respecté leen waay ñun dañoo am ay majalis da ngay jàng alquran ba mokkal ko bind ko te doo ko xool ci programme daara Sénégal yi fi mag ñi bàyyi ñu jàngal la ay téere fiq téere bu jeex ñu jàngal la beneen téere bu jeex ñu jàngal la beneen ci lañ paree am sunuy imaam yi nu am ak ustaas yi nu am yi jàngale diine alaaji Moustapha Gueye yàlla na ko yàlla yërëm daara yooyu ñoo ko formé muy tafsir alquran ustaas Hadi Niass borom xam-xam boobu mag bii tey yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko ak ustaas Alioune Sall mais daara yooyu noonu leen moo leen formé ba tey ñu ñuy tafsiral alquran projet modernisation des daara buñ ci paree dootuñ amati kuy tafsir alquran ci Sénégal ndax programme bi jàngal alxuraan 2 at wala nangami at soo paree ñu yóbbu la nga jàng primaire nangam programme bi fi muy jeexee université nga jëm jàngi tubaab loolu nan la ñuy amee ay imam yu nu mën a tasal sariya beeg li ci nekk yëpp ci xam-xam yu ñu war a jàng léegi loolu lañ ñaan waaw danañ jël ay décision dama ne koo xam ne yow daaray Sénégal yi fi nekk xamagoo ni mu toll ba yaa ngi demandé recensement loo ne da nga ko dugal ci ay milliards ci daara yi dama ne digge la yu sottiwut première jéego mooy kat dégg nañ ko kon danañ tàmbali liggéey na mu gën a gaawee recensé daara yëpp ci Sénégal ñu xam ko ba fi mu toll nii dañoo xamagum daara yi nekk Sénégal yii daara yelwaan yii internat yii daaray bay yii daaray jàng wàcc état Sénégal xamagu ko organisé gul ba mën a identifier daara yi foog nga ne mën ngaa diggee nit ñi ne da nga def nangam beneen bi ma fàtte woon li ma ne maa ngi guddal semi daara semi daara couverture maladie universelle waaw fii lañ toogoon biñ invité ñi koy def ci plateau dénkaane bii waaw boobu semi élève moo am fii laa toog maa dóor ci taabal ji ne bu ngeen demee ngeen wax seen i njiit ndax boobu ñëpp a ngi déglu émission bi man leen dañoo bëgg semi daara laataa programme boobu noonu la ñu amoon partenaire ak télé bi di jeex ci lañ ñëw ne ah oustaz la ngeen doon demandé kat kilifa yi dégg nañ ko danañ am semi daara ma ne ndokk félicitation boobaak léegi at ak nangam wala ñaari at ba ñett def na ko dara sottiwu ci couverture maladie universelle ñu dul daara sax ña ko am da ngay dem ci poste de santé yi ñu ne la ca biti ndax état bi dañoo yoral ay milliards yum ñu fayul yow ñañ jëloon ñu bokkul ci daara mënaguñ leen a faj yow nga ñëw ak sa junni yu bari yi say ndongo ñu naan la danañ leen faj gratuit loolu sénégalais yi di ko dégg naan lu baax la man ma xam li xew nekk ci biir daara yi yor daara sama daara ba léegi su ma demee sama ndongo bu feebar aspirine mënuñ ma koo jox
te bu programme boobu taxawoon damay dem ma inscrire ci ndax li ñuy jënd rawatina jamonoy nawet sëñ daara yi yor ndongo yi tawat kenn xamul nu mu toll mais promesse ba kañ dama ne digge yi dafa doy jëf yi rek jëf yu ba tege loolu la ñuy xaar mais digge yi dafa doy loolu laa doon wax ci loolu noonu le wala wax a gum waaw danaa ci dikkaat ci yeneen i jataay bu soobee yàlla jërë ngeen jëf waa régie ñu dem dellu si dugg ci suñu tem